Dun bu Fass ñoo nekk ci digg géew bi. Jokkel Dun bu Fass moo nekk ci digg géew bi. ñoom ñaar Jokkel ak Dun bu Fass. ñaari combat moo ci des yaa ngi dégg da ngay xaar rek yaa ngi dégg wala gars yi doo leen naan leen bii moo ci des. ndeysaan Jokkel mi nga xamante ni. Jokkel moom la Dun bu Fass. Jokkel ak Dun bu Fass mbokk yi. moo fan. ndeysaan Jokkel mi nga xamante ni moom la Dun bu Fass war bëreel. ñaa bu ndaw keroog bu mu bëggee yéeg si kaw si Jokkel mi la jaar. Mama Lamine keroog bu mu bëggee yéeg si kaw si Jokkel mi la jaar. kon Dun bu Fass am na 1000 chance pour rayante pour jéem a gagné combat bi. ñaa bu ndaw ñëw na fu may tuddee turam la egsee kon Jokkel tey Dun bu Fass fallait que mu fexe tey gagné combat bu mën a egg si kaw mais Jokkel aussi pour mu nekk si lamb mosal xaalisu lamb fallait que mu freiné booy bi avec la manière. arbitre sifflé na mbokk yi Jokkel la ak Dun bu Fass 8e combat de la soirée ñaari xale yaa ngi noonu Jokkel mbokk yi moo féete à droite Dun bu Fass moo féete à gauche ñaari xale yaa ngi noonu longue distance. Ndeysaan Jokkel Dun bu Fass l'expérience face à la jeunesse mbokk yi ne 18h02 fii si arène nationale mbokk ñi bëgg leen ak yéen ndeysaan di leen ziyaara bu baax a baax di leen wax ni 8e combat de la soirée ngi noonu ndeysaan ma Fall maa ngi lay nuyu Papis maa ngi lay nuyu Moussa maa ngi lay nuyu ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu l'expérience face à la jeunesse El Hadji Faye maa ngi lay ziyaar Faye Birame Penda Wagan Baye Dame Seck nuyu naa la ndeysaan xale yaa ngi noonu Dun bu Fass Jokkel ñi ngi noonu ñoom ñaar. Jokkel la ñu woon kanam ci victoire la jógee. ci victoire la jógee. waaye Jokkel suba juumul kan moo ko mujjee daan. Jokkel fii la mujjee diggante ak ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné la mujjee bëreel. Mathia Pereira moo ko mujjee daan. wala Mathia. Mathia moo ko daan. Mathia ko daan waaw dafa jógee si Papa Boy Djiné am Mathia yaakaar naa. lu mën a am daal ñaari xale yooyu noonu si géew bi. xam nga lu ma jaaxal. waaw booy bu bëgg a yéeg Jokkel ngay bëreel. ñaa bu ndaw mii keroog bu bëggee yéeg si Jokkel la jaar. Mama Lamine si Jokkel la jaar mais si tey booy bi Jokkel li nga ko may mu jaar si kawam looloo jar a laaj mais daal lu ma la am mooy Dun bu Yoff wala Dun bu Fass autant pour moi liggéey na am na doole te avenir lamb te Fass nag yaakaar nañ ko. ane fils de Tigre foofu fa sa doom jaa ngi noonu di bëre ndeysaan. Dun bu Fass Sey Jàmbaar moo daan ndeysaan. ak Jokkel. Maam Ousmane Sey Jàmbaar moo daan. Dun bu Fass Jokkel. ñaari xale yaa ngi si kaw ba ndeysaan l'expérience face à la jeunesse ma Fatma. du ma ngay dem bu jàppee lamba ja jeex de na xale la. Dun bu Fass Jokkel. doole xale doole mag yemul ba ma Fatma. xale li mu war a def mooy imposer. ndeysaan. du ma nga jëm si kawam. attention. ana Amer Sob borom yaraax. kenn du moom. Amer Sob maa ngi lay nuyu. du mu moo mën ñëpp. Dun bu Fass Jokkel même na attention dóor xeex. Jokkel lu muy def nii. Jokkel lu muy def nii. Dun jàpp na. non l'expérience face à la jeunesse. gis nga bokkul Dun bul xeex boo ko mënee daan ka rek dem. ñi Dun Jokkel tamit. Dun boo mënee daan jàppal daan rek dem. ndeysaan. Dun bu Fass Jokkel. Dun ak Jokkel ndeysaan mais Jokkel ndaanaan la Jokkel ndaanaan la dese na ba léegi Jokkel ndaanaan la te aussi dese na. ma faat da ngay dëppoo wala ndeysaan mi ngi noonu. Dun bu Fass Jokkel. waaye sëriñ xam. Dun bu Fass Jokkel. jàppante nañu ñoom ñaar. jàppante nañu ñoom ñaar. Jokkel tee na Dun bu Fass tee na ana zongale ana xëcc taf ana xëcc rox ca baxal. pourtant mag lu mu lii dese na ay ngalaju. des na ay ngelañ moo waral mu xeex ak moom léegi. Jokkel daa mel dese na ay ngalaju de. mais xëcc xool làmb ji xam lu koy jël xëcc ca baxal. xëcc ca baxal. moo jeexal am. moo jeexal làmb ji wala xëcc zongale.
parce que Double Fass fu mu jàpp baax na. Fass Double fu mu jàpp baax na. waaye na bañ a sous-estimer no. déedéet bu ko defee loxo dara gémmiñ. Double Fass Jokkel. mbër la moom Jokkel ndeysaan gis nga. Jokkel mi diis na. Jokkel pour ma dafa néew na kattan léegi mais macha allah ba léegi mi ngi fa. Jokkel ak Double Fass ndeysaan. Jokkel Double Fass. Pathé jërëjëf merci toi aussi ndeysaan Jokkel Double Fass ñoo ngay bëre ndeysaan jàppante nañu ñoom ñaar 3 minutes de combat dara xewagul Double Fass lay bëre noonu lan la tabaxal daan na ko Jokkel daan na ko Jokkel daan na ko lan moo xew wax naa la Jabaxal amana si yoon moo fa dama bandi laa dama mën bëre moo fa dama mën a bëre non luy leer na mais arbitre c'est le maître du terrain mais gis nañu lu ñuy gis mais arbitre bi mooy décider waaw Jokal daan na laa la wax man maa ko wax non ndeysaan gis nañu lu ñuy gis mais arbitre c'est le maître du terrain am maire du terrain ñun amuñu lenn lu ñu jox arbitre c'est la c'est le papa du terrain ko jàng me sori Maka nag may rey Maka li nga gis nañ ko mais instant mënuñu wax waaw mais mënuñu wax arbitre la ñuy déglu moo fa de woon na la lamba ji lan la woon tabaxal waxoon naa la ko wala xëcc taf te loolu tey mooy site bi ndeysaan Jokkel Dum Jokkel ak Dum ndeysaan Jokkel ak Dum Jokkel ak Dum attention Jokkel day war a génn walla Jokkel laa war a génn walla ndeysaan ndeysaan mais daal ak lu ma xew surprise daal amatina am na daal surprise daal am na amatina laay wax say jàmbaar fay xadaa waaw surprise am na waaw Jokkel Double Fass ak Double Fass surprise am na ñu foogoon boo gisee surtout affaire moom dafa wàññi ah VAR wax na ko nee na ko daan na VAR la VAR nee na ko daan na gaay dem nañ VAR de nee na ko daan na gaay dem nañ VAR de nee na ko daan na gaay ngay def VAR de wala gis nga lii moo tax non lii moo Matar Ndiaye superviseur bi mooy wax non superviseur bi mooy wax superviseur moo ne kii daan na ko moo ne ko kii daan na ko superviseur bi wax am na si droit kay bien sûr que oui am na si droit xooli VAR Matar Ndiaye tamit mi ngi réclamé waaw parce que mooy manager bi non Matar Ndiaye dafa bëgg ñu dem xooli VAR Matar Ndiaye daa bëgg ñu dem xooli VAR dem nañ VAR Fodé may ma VAR ay waay dem nañ VAR am loo wax wax ji dañ koy téegal mu téegalu waaw arbitre na vigilant sa waay teg na fes yaa may dégg Serigne wax ñu koy téegal muy téegalu Dum teg na fes daanu na quoi arbitre dañ vigilant bu yàq laa mu jàmbur yi arbitre bu yàq laa mu jàmbur vigilant mais tey mënu ma jàpp ni xale bi ñuy bëre combat capital bi arbitre kanam mënu ko jël bi ah loolu jaaxal na ma trop gaay dem nañ VAR de mais en tout cas ak lu mën di xew Double Fass non Jokal daan mais nag xale yi nag nañu bañ xam naa Bachir daa bëggoon Double Fass Jokal daan na ko Jokal daan na ko Bachir loo mais Bachir mais boy yi ñu gis ni tey expérience face à la jeunesse waaw def nga ko fi 2 fois say jàmbaar may xalaat nan nga gisee loolu waaw non concentré wu ma nag ci yàlla ci làmb ji wax dëgg moom
ginnaaw mu nuyoo spectateurs yi ak téléspectateurs yi di jërëjëfal l'ensemble ñi nga xam ne ñëwoon nañ tey seetaan si lamb ji waaw di ñaan yàlla niñ ko tàmbalee mu jeexe noonu ci jàmm encore une fois di remercier ñi nga xamante ni depuis le début ñu ngi ci jàppale lu mel ni Petit Ahmed mii ma taxawal macha allah moom bu affaire yi mel nii ginnaaw yàlla moom la di jërëjëfal tamit suñu papa Michael Fora kooku macha allah lu ñu nekk lu ne moo nga ca ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax loolu lañ am te loolu lañ mën ci moom bu ñu amoon leneen lu ko ëpp loolu dinañ ko def waaw di sant it suñu yaay suñu papa yi ñu ko ñaanal foofu nekk waaye tamit Fallou Ndiaye ñu ngi koy jërëjëfal gis nañ taxawaayam ci yëf yi ndax wax dëgg sonn na ci surtout problème bi ñu jógee mooy problème mu daam bi sonn na ci toog yenn heure dul fanaanul toogul taxawul ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jërëjëf ndax mënoon na ko cee bañ a fekk waaye tamit suñu papa Baye Ndiaye ñu ngi koy jërëjëfal ndax moom c'est l'infatigable dama ko message mu woo ma boobu la gëj a am jàmm ba keroog daam di génn chaque jour chaque heure damay woo di ma masawu di ma kii ñun daal ñu ngi jërëjëfal sax axlu lamb laay wax ndax yow mi Fatma Dia macha allah ñu ngi ci doon déggante te chaque instant yaa nga fa woon tamit maanaam bu may lim sax damay ji ndax wax dëgg lamb ñoo ma taxaw lamb ñoo ma ñëwal lamb ñoo ma taxaw niñ ma accueillir nag macha allah gis naa ko maa leen sant di leen gërëm di leen wax incha allah yii di ñëw mooy daax te mooy gën a nekk jërëjëf daal lamb ji daal tey yaay booy tey lamb ji bëri na ay surprise sama micro sa boppam boppay ndeysaan VAR ñëw na lu xew Khalil lu xew Jokkel daan na dun bu faas Jokkel daan na dun bu fees découpage nee na. looy jël caméra bi ak dara découpage nga délimité combat ba pare nga def nouvelle vidéo enregistré nouvelle vidéo nga dagg ko moo gën a gaaw. combat spécial bi moo ci des tegal ba pare ngay soog a dugal